Romba way rek ñeu tok di aw ndaysar ma sha Allah toro lay waaw ñu dem ci ñenté yeb ma tek ñu guro di wallahi may gis légui ma bu ñu wax adamu jox ñu way nak ci xéx am ci jàng jàng ñu xamna ñun ñoy moy ñu ni ci baab bi wax sa ñu mu neew ñeew ay tar Sasge ya nyang, mam nyang kain itu buat.